soxna Yacine bin Cheikh Adjab bi nee na mi ngi kontaan taxawaayu Serigne Mansour Diop ci Alaaji Ablaye Ndour ne kontaan nit ci Serigne Cheikh ci taxawaayam ci Alaaji Ablaye Ndour ne ak kàddu yu rafet yëpp macha allah ne soxna Umu bintu Cheikh Hadj Abdou Aziz mi ngi nuyu mbooloo ne mi ngi sant képp ku fi teew ne mi ngi kontaan di ñaan yàlla ñu yàgg ko teewe ne mi ngi nuyu njabootam gi nga xamee ne ni soxna Faat si mi ñu fayee soxna Faat ba amee de rek ko soxna Yaasin doom soxna mu ànd ak rakam soxna mu kër soom sëñ Abib daa baax yabaleen mu ngi leen di nuyu ne soxna Yaasin nee na ba ñoo la déranger caméraman yi ak ñi toog mu romb leen moo tax yegg siwu ci yéen waaye yéen jox ngeen ko cëram ndax mooy seen nag bi Cheikh Mohamed Samsu nee na mi ngi kontaan jërëjëf Amadou Assane na ci jàkkaam dina raw waaw Abdallah xam naa ñun kon dafa mel ni soxna Yacine yéene ji mu am ci Abdallah moo tax mu yëkkatil kaddu soxna Umul Xayri si Dabaax sëñ Saalix nag tey ñoom li ñu dal dafa yéeme ndax dama ànd ak soxna Yacine war a dem nii Daaru Salaam suñu màggal di talaata wallahi lazim yàlla dogal sëñ Xaadim mii di suñu sëriñ di suñu xarit ñu yàgg lool di doomi Cheikh Mouhamadunil Mahfous moom sëriñ Cheikh Awa Balla ak soxna May bintu Xaadim Rasoul li gën a yéeme nag mooy moom wooy juróom wu jigéen di soxna Umu Xayri nee na daawul jug ci soxna May samaam waxtu wu ne da daan ñëw ci moom Cheikh Mouhamadunil Mahfous nekkoon càmmeñ soxna Umul Xayri ak soxna Fat si da baax kon loolu alaaxa bu yàgg la Abdallah nag ku baax la sëñ Xaadim moom sëñ Mansour ñu ngi lay nuyu di jéggulu lii ñu def sax di nuyu borom xam-xam bi nuyu Saalix ak ñi fi fekk ñëpp nuyu sëriñ Haadi si mu baax mi nga xam ni ambassadeur l'islam la nit ku baax la nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Jéey mbokkam mu baax mi toog wax daal ni soxna Yacine li mu waxoon ci soxna Umul Xayri doy na sëkk ñun nag dañuy taalibey Serigne Touba yoo xam ni kër soxna Umu lañ dëkk loolu nag soxna Umu dafa dëggal baayam ñun ñu dëggal suñu sëriñ ndax Serigne Touba moo ni bul noonu képp ku naan laa ilaha illallah fa kullu wirdin yuridil murida yéen ñëpp jàng ngeen ko xam ngeen kon képp kuy murid wala loo mën a doon Serigne Mamoor bu Cheikh Mouhamadoul Mourtada dafa am bis ma koy nuyoole ni ko Serigne bi ca Europe mu ni ko ñii ñooy daayira gaa yee ko doon nuyoole ni ko daayira mu ni déedéet bàyyi leen wax yooyu léegi loolu dafa xew wi nee na dafa xew wi ñu ni ko loolu moo xew mu ni jullitay mbokkam yooyu dafa xew wi kon nag li am solo mooy doon jullit ak xan loo nekk nag ñu xam ko bu baax te sopp ñëpp bëgg ñëpp ndax nit mënut a nekk tijaan murit xaadir laayeen kooku naafeq la da ngay nekk lenn sopp ñëpp bëgg ñëpp warmal ñëpp loolu moo ma booleeg soxna Umul Xayri soxna Yacine mii di ñaari yooni Seydil Hadji Malick di sama xarit di suñu mag di suñu wëllëre Ahmed Cissé jërëjëf baax sëñ Xaadim nag sëñ Mansour nit ku tedd la ku baax la bariwul tamit xam naa ni man fu ma koy gis sax xam naa ni fonk gu mu fonk Abdallah ak Ablaye baax gu mu baax jëmale ko ci boppam ak yëg gu ko yëg moo waral lii waaye moom day nitu valeur di nit ku baax di nit ku bëgg lu baax nag dégg diine lool xam bu baax ni moom mii rek ci tegtal Fass Touré la jànge alxuraan Fass Touré la jànge alxuraan moom ñoom sëñ Hadi ñoo doon jàngandoo kon li waral nit ñi war nañoo gën a yeewuwaat gindiku xam gis nga xayrul umuri awsatuha wa afdalul umuri awsatuha gis nga ëppal baaxul ci dara ci diine la ëppe nag ëppal bi gën a garaaw saalix mooy ëppal ci li nga doon doo ci ëppalee mboolem fu erreur am yaa ko yóbbu ëppal nit ki da nga war a gëm li nga gëm te bañ a ëppal yonent bi nee na jëf ji gën ci jëf yi mooy lu diggu dóomu waaw Serigne Hadi am na Serigne Cheikh Awa Balla kon nag sëñ Abdallah sëñ bi nee na sëñ Xaadim nee na mi ngi lay sant di la gërëm Ablaye nag xam nga moom daana tàng waaye tey dafa gën a tàng ndax xam nga du jottali Yacine dafa bëgg Yacine su ñëwee ni bintu Cheikh Mouhamed bi ñuy añ kër soxna mu wax na dëgg dama ñëw Pape Ndoye di tudd Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi toog ñëpp a ngi toog
Pape di tudd doomu Seydi Thierno bu Alaaji Abdou ma ni ko man de sëriñ bi Touba laa jóge ñëw Ndakaaru di liggéey waaye ndakate kër Alaaji Abdou la mu waxoon ni sama kër yàlla la man gëm naa ko te mën naa koo seere li waral loolu nag man mooy man bañ nañ ko ba kuy laaj soxna Umu man nga koy laaj loolu nag taxoo rek la dama wax ni al waladu sirru abihi waaye li tax ma gëm dëgg ni ndax Alaaji Abdou man benn yoon laa ko mos a gis wala ñaari yoon waaye li waral ma xam ni jikko ya mu yoroon ci doomam yi la nekk soxna Umu mii moo ma ko firil soxna Umu mii dañoo ànd maag moom ci Cheikh Mouhamadul Mountakha man ak moom ak Serigne Mountakha ak Yacine mii sëñ Mountakha ni ko soxna si yàgg naa dégg sa yiw ak sa mbaax bëgg naa la lool sopp naa la lool ci dégg-dégg te gisuma ko woon waaye bi ma la gisee nag laa la gën a sopp ndax ku la gis xam ni teg gi ne Alaaji Abdou yaa ngi ci yow jikko yooyu nag ñooñu booleeg soxna Umu muy nit ku baax soxna ñaaña kon jërëjëf Mbeng ñu ngi jéggu lu baax ndeysaan ndeysaan يا سيدي وملاذنا من كان حاتم عطره والباري الحاج حبيب سمالي مدام شغل الحاج عبد العزيز سمالي فبخن يا سيدي وملاذنا من كان عاتم عصره والباري سريات زمن دبخ مالك عالم له عابد له بفارس من الإمام جفنا أبطل يا عالم لو خيرت بي خليفة شرح يا رئيس مالي من يكمني دباخ باق مبصرين لا بير مني تاجري نويلا بمن فريق شيخ شريف جميل بيبسل خليفة مرض يا مت يا جرى دمار ونبرتي يوم على خم سيدي أمك بالجن فرقنا عن بمن لي شلرم يدوتو كرم شرع جبل اسمالك لأوت بايم توت المغم كنا نقول عبد العزيز رونعي كمان بني واحد تدل الجماعة دخل يبتيتون تعدد كرم شرع جبل اسمالك أنا فتوى فرقنا barakallah jërëjëf sëñ Mansour nag ñu ngi jégalu yow wax dëgg yàlla li soxna Yacine nuyu la rek ak li mu wax ci yow ci tedd nga doy na sëkk ndax yow jàkk ji mooy sa adresse alxuraan fekk nga ma ay yoon kër soxna Umu ay yoon waxtaan wala jàng alxuraan rek kon yàlla guddal saw fan te wéral la nuyu soxna Nafi si bu Serigne Babacar Sy Mansour bu Alaaji Mansour xalif général des Tidiane mi ngi ci jotaay bi soxna Nafi moomu soxna Umul Xayri moo ko yar da baax nekk ku baax ku yiw ku bëgg lu baax ku bëgg bàjjanam soxna Umu day nit ku baax dafa am ku yàlla baaxal ku ñuy wax Fat Diané nekkoon ministre de la femme li waral taxaw ku baax am solo mu yónni ma Tiwaawan wàccaayu gàmm ma dem di gis njaboot Seydi Hadj Malick bu jigéen ji waaye ku ma nuyu daanaka ana soxna Umu ma ne ko falaa fanaan ku ma ñun jàpp loxo rek ni ko salaamaaleykum mu ne ma ana soxna Umu ma ne ko falaa fanaan kon nit ki fexe bañ xamee la ak nit ku baax loolu day yokk garaatu taalibe waaye nga fidèle ci nag jàpp ko ndax dama ne ko yow kenn mënu laa yokk dara xalaa kay nit ay yokk ko ci yow Alaaji Abdu mooy sama baay maay tawam yàlla takkal na la garaat ba ak fii sa aajo faju na ba noppi nit moo lay xam wala mooy taxaw ak yow ngir bëgg aajoom faju loolu la yàlla dogal kon nag njabootu sëñ Habib bi ñu ngi leen di nuyu bu baax si sëñ Xaadim daal nee na mi ngi am mbégte li ñuy tëjee nag sëñ Mansour mooy bayit yu Serigne Touba waxanteeg Seydil Hadji Malick lii sëñ Touba waxanteeg Seydil Hadji Malick nag maa nga ca Anaawul Xadim ca sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko bind
mooy source ba imam Pape Samb ñu ngi lay nuyu Serigne Touba dafa mës a wax sëñ Mbacke Bousso soxna Yacine mii rek maamam soxna Ummul Xayri Yacine nga xam ni bi mu nelawee Màkka 1952 maami kii moo ko jullee bokk na ca sàpp sa bokk ca taxaw ni leen ñoo bokk bàyyi muy Serigne Cheikh Awa Balla muy doomi Seydi Hadji Malick ji nga xam ni xam naa dina ni murit bi murit bu sob la waaye murit bu bari affaire la moom maamam ji nga xam ni benn doom la am muy baayam di doomi Seydi Hadji Malick bokk ak saxfirullah bokk ak yaayi Serigne Maodo Touré ndey ak baay soxna Yacine Dieng moomu am na ko doomi Mor Masamba Jéeri Dieng la waaye ki mu bokkaloon ndey ak baay nag soxna Maymuna Dieng Serigne Touba ko yoroon ñaari doom lañ Maymuna Dieng ak soxna Yacine Dieng kii nekk kër Seydil Hadji Malick kii nekk kër Sëñ Touba ki nekk kër Sëñ Touba nag dafa amul leer Serigne bi yeewi ko jox ko sëñ Mbacke Bousso bi ma ko waxee soxna Barakatu Bousso moo mujj ci doomi sëñ Mbacke Bousso dañu ma gis naa ci miraasu sëñ Mbacke Bousso Maymuna Dieng Ndar doomi Mor Masamba Jéeri la yàlla dogal nag moom maamam sëñ Cheikh Awa Balla bi maami Yacine mii di nelaw ca Makka fa la ko fekk 1952 Serigne Touba nag yónni woon sëñ Mbacke Bousso ay téere sëñ Mbacke Bousso wër téere yi ñëw ci Seydi Hadji Malick mu ne ko am naa ko de waaye téere yi ginnaaw dalaa jox ngir nga jënd ko duma ko jaay duma ko may nii laa koy joxe hadiyati mujibu hattilaabu mahabbatan ya ayyuhal xubaabu addaama rabbuna lana qabla al wisaal wa kuffana charra alladi aada al wisaal maa ngi lay jox lii muy cadeau muy addiya ngir bu mu cofeel gi ñu séq ma ak yow képp ku jug ngir di ci def leneen yàlla nañu ko yàlla fegal wa kuffana charra allazi aadal wisal la ko wax kon ñoom ndakate Alaaji Malick nee na liñ bokk muy mbokku deret bi ndax mbokku deret bi moom wax naa ko fépp mam maaram fukki doom ak benn la am ki ni wax Cerno Farimata moo am ñetti doom Ahmadou Mati Xëri Ahmadou Mati moo jur maam Ousmane Mati ak Basin Mati ak Amadou Mati maam yi kii Ousmane Mati jur Seydi Hadji Malick Balla yi sax mooy caatu maam maaram mooy jur maam Mor Sali mu jur Sëñ Tuubaa noonu la demee kon ñoom liñ bokk bari na bokkaat nañ lu bare ndax maam Njoogu Ñang mii nekkoon zawiya imaamu zawiya Seydi Hadji Malick mi nga xam ne mooy maam yi Pape Makhtar Kébé bi jur ndeyam Malamine Mati Ñang mi ko jur Mati Bousso mi ko jur ak Soxna Jaara mi jur Sëñ Tuubaa bokk ndey ak baay loolu gàtt na de sëñ Fallou yaayam ki mu bokkal benn ndey moo ko Alaaji Malick bokk benn baay mosu ngaa dégg loolu Saalih soxna Awa Bousso moo ko soxna Fat si ñoo bokk benn ndey soxna Mati Ñang lañ jox maam Ousmane mu am ci soxna Fat si nelaw maam Ousmane nekkoon wëllëre Serigne Bousso be yaa ngi dégg soxna Fat si maam Ousmane bokk Seydi Hadji Malick benn baay sëñ Bousso be nekkoon wëllëre maam Ousmane si bi mu nelawee ñu jël soxna Mati Ñang jox ko maam Ousmane jox ko sëñ Bousso be mu am ci soxna Awa Bousso wajuru sëñ Fallu ak sëñ Afi Bousso ak sëñ Ibrahima Bousso histoire dafa am solo lii la egg bokk sëñ Fallu daanoo xaw tuut ma sant si looloo waral mu naan Seydi Hadji Malick ay sama nijaay ndax yaayam ki mu bokkal benn ndey mook Alaaji Malick bokk benn baay lii mooy bokk gi téere nag ba mu ñëwee ci sëñ Touba sëñ bi ni ko jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi sifa wi daadi la tartaabu wa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nuhabu lii la sëñ Touba tontu mooy lan moo tax suñu cofeel du dëgër ndax ñoo bokk yonent bi yàlla dëgëral nañu ko yonent bi dëgëral nañu ko kon lii mooy Sénégal sëñ Mansour ñu ngi jéggalu bu baax ñun nag xam nga fecckat moom duñ ko joxee tama day talmbat mbaar mbëpp loolu rek la waaye ñu ngi jéggalu bu baax a baax yow nit ku yiw nga nit ku baax nga yàlla guddal sa fan te wéral la jërëjëf Diop jërëjëf Diop jërëjëf الحمد لله